واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. لسان بأرض كتاب الله فيك هنا إلى الارتحال يا يوم السبت والأحد وصاد بحبك حب الذات يا أمالي وكن حبيبي يا يوم الهول والكمال إني أحبك يا سهر صيام بلا خسف أهلا وترهيبا بلا هداد إني أحبك يا سهر صيام بلا غسر فأهلا وترهيبا بلا هداد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالتدبير في تاريخ أمتنا وحثنا على الاقتداء بأبطالها في مختلف الأزمان. الحمد لله الذي أعدنا بالإيمان وأكرمنا بالجهاد في سبيله وجعلنا في كل واقعة من وقائع تاريخنا عبرة ودروسا. وبعد أحييكم جميعا بأفضل التحية وتحية أهل الجنة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقصص بتحية وتقدير وإجلال لخليفتنا العام الشيخ محمد المنتقى مكة حفظه الله ورعاه وأطال عمره وجعل أعماله مباركة وأتمنى له التوفيق ببركة شيخنا أحمد القديم. كما أوجه احتراما لرئيس المجمع الشيخ أحمد البدوي مكة وأطال الله عمره
وأدام عليه الصحة والعافية وأتمنى له التوفيق في جميع مسؤولياته. وأقدم أيضا أطيب التحيات التقدير لجميع أساتذة الكرام وعلى رؤوسهم الشيخ عبد الرحمن سنباك عبد الرحمن ومدير الدراسة الشيخ فاضل سيك. وأرسل إليهم أطيب التحيات والشكر على جهود الملقس، كما أشكر جميع الأساتذة الذين يعملون معهم في هذه المجالات التعليمية. mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di julli ci yenentem Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi di nuyoob islaam di nuyoob waa aljanna muy asalaamualeykum wa rahmatullah. ñuy dolli di nuyu suñu sëriñ suñu roykaay Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla yàggal ko fi te wéral ko te sàmm ko ba mottali ay mooli mbébétam yi nga xam ne moom la mbébét ci barkeb Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa ardah. ñoonu lañuy nuyoo tamit kilifa bërëb bi di Cheikh Ahmadul Badawi, di ko ñaanal moom it yàlla yàggal ko fi suñu kanam te mottali ay mbébétam. ba tey tamit di nuyu mboolem jàngalekat yi, di ko tàmmee ci suñu sëriñ suñu jàngalekat di si Mbàkke Abdourahmane, di nga noonu di nuyu mudiru dirasa Serigne Fallou Seck ak mboolem jàngalekat yi nga xam ne ñoo fi nekk, di nuyu tamit mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi, di leen ñaanal yàlla yàggal leen suñu kanam. mbokk yi comme niñ ko baaxoo defee ci weer wu tedd wi di sahru ramadan al mubarak, weer wi nga xam ne mooy weeru tiyaaba, weer wi nga xam ne mooy weeru taxaw guddi yi, jàng alquran, di bari luy jàng alquran, di bari li ñu jéggalu yàlla si borom subhanahu wa taala, di bari li ñu tudd yàlla, di bari luy jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom nag weer la woo xam ne weeru lépp daanaka jaamu yàlla la. comme ni ñu ko baaxoo defee nag bokk na ci jaamu yàlla yi comme nii nga xam ne moom lañ dajaloo ci bërëb bi di ko fi def muy muhaadara, def benn waxtaan di dundal ruuy, ndax weer la woo xam ne dañ cee war a dund suñu ruuy, buñ ci génnee ruuy doon ruux yoo xam ne yu sell lay doon. ni ñu ko baaxoo defee nag mooy àllarba gu jot ñu dikk fii jàllale fi benn tam, waaye ci suñu biir ñu tànn ci koo xam ne moo ñuy defal waxtaan wi. tey nag ñu tànnoon Serigne Cheikhouna Mbacké Al Basir mu nekk ci sanatul xaamis. moom nag tey moo ñu fas yéene defal waxtaan wi nga xam ne moo jëm ci gaswatu Badr al Kubra. moo ñuy waxtaanal sabab yi tax gaswa bi am ak lépp lu ci xew ak mboolem jeexital yi mu def ci islaam. waaye gaswa bi mooy xare boo xam ne daanaka mënees na cee wax lu bëree bëri, waaye xam naa dañuy def ci ab tënk rek incha allahu rabbi balaa waxtu wi di ñu raw. xam naa kon suñu Seexuna bisimilah ñu dalal la nga nuyoo te tàmbale ci waxtaan wi. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani arrahim wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen sant ci seenu teewaay di ñaan yàlla mu jéggal ñu suñuy bakkaar ñun ñëpp sa nangul ñu suñu koor. tey jii dañoo bëggoon a ñëw amal benn thème benn waxtaan boo xam ni day aju ci xare Badar.
te comme niñ ko baaxoo woon a defee dañoo tàmm ci àllarba gu jot kenn ku nekk ñu jox la benn mawduu boo xam ne yaa koy waxtaan tey nag ñu joxoon ñu gazwatu badrin ngir ñu wax ci mu nekk xare bu am importance bu jéggi dayoo ci diini lislaam xare Badar ba dañoo ñëw di wax li ko sabab dañuy wax xam ne lan mooy xare Badar jëmmi gazwatu badrin al kubra gazwa badrul kubra dafa am ñaar dafa am nu ñu tuddee badrul kubra as sughra am badrul kubra al kubra badrul kubra moo am ak badrul sughra ñaar moo am bu dee badrul kubra bi rek boobu moo taxoon tey jii ñu ñëw ngir waxtaane ko badrul kubra mi ngi amee ci atum ñaareel ci gàddaay gi ci bisub aljumaa ci fukki fan ak ñaar ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor te mooy koor gi li ko sabab wax nañ ne dafa am benn jëgg bu jógee woon Makk te mooy jëggub Abu Sufyaan demoon saam ci ab commerce yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ko dem di ko dogali ji far jëgg ba rëcc dugg biir saam jëgg boobu ba mu duggee biir saam am na fa weer ginnaaw ba muy génn di dellu Makka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebalee Talha ibnu Ubaydillah ak Saïd ibnu Zayd na leen ñu dem gëstul ko jëggub Abu Sufyaan boobee ñoom ñaar ñu dem ba ca barab bu ñuy wax alxawra ñu toog fa di xaar ba Abu Sufyaan romb leen fa ñu daw dem ci yonent bi ni ko Abu Sufyaan romb na fi bay dem Makka yonent bi nag def lam baax woon a def te mooy diisoo sa diisoo dafa baax ci kilifa gu nekk ak ñu mën a jiite ak nu mën a toll rek ngay diisoo ndax yàlla danaan diisoo ndax ba muy bind Aadama dafa wax malaaka yi ne leen iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha baaya ba jeex ba mu ko waxee saxaaba yi ne leen Abu Sufyaan de romb na fi bay dem Makka te lu ëpp ci alalu Makka ma nga fa damaa bëgg nag ñu jug dem dogri ji ko ndax amaana yàlla jox ñu ko ndolleen léegi loolu mu wax nag da koo wax waaye mbir mi lépp da koo bàyyi ci seenu xemmemteef kenn ku nekk na nga ko gisee rek nga demee noonu waaye taxul nag mu forcé kenn ci dem ba tax na ñu baree bari dañoo des biir Madina ñu néew a ñëw noo génn daal di dem wax nañ ne ñu dem ñu ngi toll ci 300 ak fukk ak ñett am na 300 ak fukk ak ñeent am na 300 ak fukk ak juróom-ñett lim bu bari ay wute yu bari moo ci am léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leen waxee loolu ñu bëree bëri dañoo des biir Madina ngir na dañoo yaakaar ni xare bi day demee comme xare yi ko jiitoo ndax la jiitu xare Badar am na yeneen xare yu amoon waaye xare yooyu ay sariya la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan yónni benn ndaw mu dem bu demee mu ñëw daan ni not nañ jégg ba wala nangam bu wax dara lu si leer moo tax ñoom ba leen waxee loolu ñu bëree bëri dañoo des biir Madina nga xam ne néew a néew ñoo génn daal di ànd ak yonent bi ngir dem Makka léegi ñoom ban dajalowee taxut sax xare bi ñu waajal ko la wàcca ya ca war ñu def ko ndax ñaari fas kese lañu yor benn bi Zubayr ibn Awwam moo ko war beneen bi Miqdaad ibn Aswad al-Kanadi yi moo ko war juróom-ñaar fukki giléem benn giléem gu nekk par ñaari nit ak ñett nit noo koy awantoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib ak Marsad ibn Abil Marsad ñoo bokkoon génn giléem gu ñuy war waaye ñu dem ba sa yoon ba daan ni ko yaa rasulallah te nga war ci giléem gi ñun ñu topp sa ginnaaw mu ni leen gënu leen maa bëggu ku yoon te gënu leen maa sawar noonu leen bàyyee yéen bi sasam daal di waaj pour génn Madina bàyyi Madina Abdullahi ibnu Ummi Maktuma ngir mu jiite Madina ba pare yore wàllum jiite julli ga léegi ñoom ban dajolewee yonent bi xam nga ne xare dañ ko daan wutal juróomi xaaj loolu tax ñu di ko tuddee ci arab alxamis foo ko déggee rek tur woowu mi ngi bàyyi ko ci ab xare dañ ko daan wutal lu ñu tuddee muqaddima te mooy mbooloo mi nekk ci kanam wutal ko lu ñu tuddee muaqira te mooy mbooloo mi nekk ci ginnaaw wutal ko lu ñu tuddee maymana te mooy mbooloo mi nekk côté ndeyjoor te mooy wutal ko lu ñu tuddee maysara te mooy ñu nekk côté càmmoñ ak qalb te mooy ñu nekk si digg bi ci côté maymana mu teg fii Zubayr ibn Awwam ci côté maysara mu teg fii Miqdaad ibn al-Aswad ca ginnaaw mu teg fa Qays ibn Abi Sansa moom yonent bi nag moo nekk général bi jiite guerre bi léegi arme bi muhajiruna yi ñoom 72 lañ fi am nañu ne 70 bu dee ñi bokk ci waa awsu
ñoom 71 lañ fi am ñu ne 61 bu dee ñu bokk ci waa Xasraj ñoom 170 lañ fi comme ñoom ñoo fa ëpp. yéen sasam day bàyyi ko Madina jublu Badar daal di jaar ci mbedd Annaasiya di dem ba yegg ci barab bu ñuy wax Ar-Rawha ba mu ko fa yeggee mu romb mbedd Naasiya ba yegg ci Ar-Ruxqaan Ruxqaan benn montagne la ba mu fa yeggsee romb ko daal di dem ba yegg ci As-Safra googe nag la yónnee ku ñuy wax Bas ibnu Amr al-Juhani ak Adi ibnu Ubay al-Juhani ne leen ñu dem gëstul ko jéggum Abu Sufyaan boobu. te Abu Sufyaan moom dafa nekkoon ku muus ku ñawoon loolu ndax xamoon na ni yoonu Makka dafa fees dell ak i danger ba tax na moom it ku mu romb dana la laaj loo xam ci mbirum loo xam ci yoon beeg yooyu. léegi muy laajte di laajte bañ a xamal ko ni ko Muhammad di ak i saabam génn nañ ñëw di la dogari ji ba mu xamee loolu ca la gaaw yónni ku ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Ghafaari yi ni ko mu daw dem Makka sàkk ñoom ak wàllu. Damdaw bu gaaw yegg biir Makka daal di yuuxu ci biir xuri Makka ba Makka ñëpp génn mu ni leen alal ji ngeen dénkoon Abu Sufyaan mu dëleen ko aaral Muhammad ak i saxaabaam ñoo ngi koy dogale ji gaaw leen ndax bu ngeen yéexee rek bu ngeen demee du ngeen leen fekk. waa xuri si ñoom it gaaw waaj bu gaaw daal di génn daan ni imma kenn nga génn mbaa nga wax kenn mu génn la waaye na ñëpp génn bu kenn des. léegi ban dajalewee ñu gis ne mën nañ junni ak ñett téeméer ci njëlbeen gi yor nañ ci ay fas téeméeri fas yor nañ ci ay mbëbbi ko juróom-benn téeméer giléem yoo xam ne kenn xamul lim bon tombal giléem yu bare ñu ne daal Muhammad dafa jàpp ni su njëg mi day mel ni jëggu Amr ibnul Hadar mi daan ni déedéet dana xam ne sax bu ko Amr ibnul Hadar mi mooy ki njëkk a rey ci yéeféer yi dafa am lu sababoon ñu rey ko loolu tax yéeféer yi di junju naan yonent bi dafa jàpp ni Amr ibnul Hadar mi dafa jàpp ni su njëg mi day mel ni jëggu Amr ibnul Hadar mi daan ni déedéet dana xam ne sax duñ bokk. léegi la waa Quraysh waajee dem bay waaje dem am kenn ci ñoom ku ne leen waaye yéen def ngeen musiba def ngeen erreur ñu ne ko lu mu ne baaru xam ngeen ne yéen ñëpp bu ngeen waajandoowee génn biir màkk dem te Banu Bakar mi ngi suñ ginnaaw te moom suñu noonu la te Muhammad suñu noonu la ñun ñëpp buñ gën noowee dem boobaa dañuy nekk ci diggante ñaari sawara te buñ amul saas dana ñu doxee ginnaaw léegi ba ñu fa nekk di sikki sàkka ak nattable ca la leen Iblis feeñu yore melekaana Suraaxa ibnu Malik ibnu Jonsama mi nga xam ni moo nekkoon sangu Banu Kinaana moo leen feeñu ne leen maa nañ ko garanté dem leen bu ñu ñëwee ni ngeen fekkaari seen dëkk bi ñoom nag ñu génn di puukarewu ko ngistalu comme ni ko Alxuraan nettalee bataran waria annaasi wa yasudduuna an sabilillah ñu suubu yoonu Badar jaar ci yoonu Shimal di dem ba yegg ci fi ñuy wax Usfaan ab xunt la ñu weesu ko romb Quraydis ba yegg ci Juhfa ba yeggee Juhfa lañ dajeek beneen leetar bu jógee ci Abu Sufyaan mu di leen wax ne seen jëgg bi nga ñëwoon ngir aarsi ko yàlla musal na ko pare mën ngeen a dëpp léegi ba leetar bi yegsee Abu Sufyaan naka la ñëwee naka la muusee ba jëgg bi rëcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyaan ba muy dox jël yoon wu mag wi jaar Badar jëm mag dafa dox ba mu yàgg rek mu jiitu jëgg bi nekk ci kanam amul lu mooy rek mu dajeek benn waay bu ñuy wax Maddi ibn Amr daal di koy laaj ni ko armu Muhammad bi may dégg xamut ñoom dara waaj ne ko fii gis ma fi dara lu may ragal wala lu may tiit waaye daal gis naa fi ñaari gaay yu ñëw ba ci tund wee ñu yësal fi seenu gileem wàcc naan ndox dem loolu daal gis naa ko Abu Sufyaan dem ba ca tund wa mu xool gis fa ay neferi gileem mu toj ko gis fa ay xooxi tàndarma mu ne lii de gileem Madina yi la xaar yu sew yooyu satantar yooyu yàlla daga cee mayoon xikma léegi ba mu rëccee foofee la teggee yoon wu mag wi jëmoon jaaroon Badar jëm Makka daal di jaar ci côté bu xarbu noonu la def ba jëgg bi rëcc yonent bi léegi ba mu rëccee nag ci la yónnee beneen leetar ba muy yegg si fekk ñoom waa Quraysh ñi ngi tollu Juhfa léegi ba leetar bi yegg see bañ ko jàngee ñu ne léegi nañ dëpp seen njiit la di Abu Jahlin ne leen kenn du fi dëpp faaw ñu dem ba Badar am fa ñett fan rey fa suñuy giléem lekk fa suñuy yàpp naan fa suñuy sàngara giléem jigéen ñi feccal ñu fecc arab yi di ñuy wég ba faw loolu la Abu Jahlin wax ba waxee loolu ku ñu wax Axnas ibnu Shariq ash-Shaqafi daan ni ko man li nga wax ànduma ci man damay dëpp ndax ba may génne la ma taxoon a ñëw ngir dimbali leen ab jëgg bu ngeen aar moo taxoon ngir ma génn waaye comme gërëc ne defut ma fa dara daal di dëpp léegi ba mu dëppee nag looloo waral yéeféer yi dañoo manqué daal di doon junni te ci njëlbeen nga ba ñuy génn Makka junni lañu woon
ak ñetti téeméer léegi nag ba Axnas dëppee ànd ak mbooloo mam ànd loolu tax ñu wàññeeku doon junni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo fekk moom it mi ngi doon gaaw ngir bañ jégg bi rëcc ko kum romb moom it dana la laaj loo xam ci jéggu Abu Sufyaan bi di laajte bañ xamal ko ni ko waa Makka de génn nañ ngir ñëw aar seen jégg boobu te mbooloo mu bare lañ léegi kon mbir mi dafa soppi ko ndax Yonent bi ba muy génn Madina la ko taxoon a génn dafa génn ngir dogari ji ab jégg waaye génnutoon ngir xeex léegi nag mu dajale saxaaba yi laaj leen lu ci seen xalaat am laaj lu ci seen xalaat am ci saxaaba yi ñu lay daan ni ko Yonent bi de waxuñu woon lii la mu ñu waxoon mooy dañuy génn ngir dogari ji ab jégg waaye arme bu toll nii moom waxuñu woon ko ba tax na ñu mën koo waajal daal di layee loolu foofee sax alxuraan wàcc na fi ab ay alxuraan yàlla wàcc na fi ab ay di leen yedd naan leen is yaidukumullahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra zaati shawkati takunu lakum daan yàlla dal na leen na benn ci ñaari kuréel yéen a ko moom waaye yéen fa seen xel du ngeen xool sax ca ba nga xam ni fa la seen yu yëkkati ko di feeñee fa la seenu kawe di feeñee waaye da ngeen xool fa nga xam ni fa la ak koom-koom nekk léegi nag foofee la kilifa yi arme bi jugee ka njëkk a jug mooy Abu Bakrin moo jug daal di wax ju ànd ak ngëm fees dell ak ragal yàlla ak volontaire topp ndigal Yonent bi ni ko noonu Omar ibnul Xattaab jug moom it wax ju ànd ak ngëm fees dell ak ragal yàlla ak volontaire topp ndigal Yonent bi ni ko noonu tamit Miqdaad ibnu Amr jug Miqdaad bu mu jugee àndul mu wax Miqdaad dañ yow Yonent bi yàlla bi wéyal ci la yàlla wan ñun de dañu laa topp te giñ nañ ne duñu la wax la banu Israayil waxoon Muusaa banu Israayil la dañoo waxoon Muusaa fazhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'iduun yow ak sa borom dañ leen ngeen xeexe waaye ñun fi lañ toog demuñu fenn ni ko ñun nag li lay wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqaatiluun ma waxee loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di kontaan loolu daal di koy ñaanal aw yiw mu teg ci daal ni ko giñ naa ci yàlla mi la yónni ci dëgg ne boo doxoon jëm ak ñun barkul ximaak te barkul ximaak am na ñu ne mi ngi nekkee fi gën jaa sori Yaman daa ne boo jëmal ak ñun foofu danañ dox topp sa ginnaaw ba kenn ci ñun du des ginnaaw a waxee loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dégg loolu kon Yonent bi bëgg naa déglu xalaatu bu lansaar yi te ñett ñu jógagun lépp ci muhaajiroon lañ bokk te muhaajiroon yi ñoo gën a néew ci arme bi kon bëgg naa déglu xalaatu lansaar yi ndax lansaar yi ñoo jaayante woon ak moom ca Aqaba ci ne ko boo ñëwee ci ñun danañu la aar comme ni ñuy aaree suñuy alal boo ñëwee ci ñun danañu la aar comme ni ñuy aaree suñuy doom kon lansaar ñoo jaayante woon ak loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa leen di wax yéen nit ñooñ jox leen ma seen xalaat ku ñuy wax Saad ibn Muaaz daal di jug daan yow Yonent bi yàlla bi dafa mel ni de ñun nga jubloo wax Yonent bi ne ko waaw mu ne ko ñun de dañu laa gëm te it dañu laa dëggal te it gëm nañu lii ngay indi te muy dëgg ci loolee ci lañ joxante gi yow suñu kóllëre ci fas yéene topp sa ndigal ci daw say tere daan ni ko giñ naa ci yàlla mi la yónni ci dëgg ne boo xuusoon ci dex gii di dox ñun ñëpp danañ xuus topp ci sa ginnaaw ba kenn ci ñun des ginnaaw daan ni ko ñun de ba ñu ne nga dajeek suñu say noon ëllëg tey di ba ñu nga dajeek moom tey ndax ay muñkat lañu ci xare waaye dëgg lañu ci daje amaana sax yàlla wan la lu sedd sa xol ci ñun kon doxal ala barakatillah yàlla na yàlla barkeel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox daan ni bég leen te ngeen xam ni yàlla dal na ma dig na ma ci ne benn ci ñaari kuréel yi maa ko moom benn mbooloo mi di ñëw te mooy waa Xuraysin benn ma not leen wala jëggu bu Abu Sufyaan ba ma jël ko yàlla moom dal na ma ci ne benn ci ñaari kuréel yi maa ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di déplacé wu te boobu fekk mi ngi woon Zafraan dafa jógee Zafraan daal di jaar ci mbedd mu ñuy wax al Asaafira dox ba jot ab dëkk bu ñuy wax Dabba weesu ko bàyyi yoon bi ci côté Xannaan daal di wàcc fu jege Badar ba mu wàccee fu jege Badar foofee ci la moom Yonent bi génnee moom ak Abu Bakrin génnoon di doxantu ci mbedd yi amul lu mooy rek mu dajeek benn waay boo xam ne ab Arabi la Yonent bi daal koy laaj ni ko arme Muhammad bi may dégg ak waa Quraysh xamu ci ñoom dara waa ji ne ko yeneen ñan ba may leen wax loolu Yonent bi ne ko ba ma waxee ba ma xibaaree ci loolu ba pare naa la wax ñu ne ñan waa ji daan ni ko dégg naa ñu ne arme waa Quraysh ñi ngi jóge bis sàngam ña nga bàyyi ko mag kon amul sikk ci ne heure bi war nañoo yegg ci barab sàngam bañ paree bu ñu di paree daal leen yedd ne nañ ñii de bu leen waxee dëgg ngeen duma leen bu leen naree ngeen dóor leen daal di woo xale yi
daan leen ana waa Xuraysin xale yi ne ko ñu ngi ci ginnaawu xuru Badar wii yonent bi nag ñaata leen xale yi nga xamuñu ko mun leen ni ñu toll ñu ne xamuñu ko mun leen bis bu jot ñaata la ñuy rey ci gileem xale yi ne ko yii saa ñu rey juróom-ñeent yii saa ñu rey fukk yonent bi daal ni comme ñu ngi toll ci juróom-ñeenti téeméer wala junni daan ne ko ñan ñoo fa nekk ci kilifa yi Xuraysin xale yi ni ko Utba ibnu Rabia ma nga fa Sayba ibnu Rabia ma nga fa Abul Buxtari ibnu Hisham ma nga fa Zamaatul Aswad ma nga fa Nawfal ibnu Xuwaylit ma nga fa Abu Jahlin ibnu Hisham ma nga fa Umayyat ibnu Xalaf ma nga fa Tuhaymatu ibnu Adi ma nga fa Nadr ibnu Xaaris ma nga fa barke lu dul ñu baree bari ci kilifa Xuraysin daane ko ñii ñépp ña nga fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni Màkka de tey déggiitoo resam la leen indil mooy Màkka tey mboolem lu mu am rek indi na ko tey jii ci guddi googu ci la yàlla tawee taw boo xam ni xéewal la ci jullit ñi waaye nattu la ak mbuugal ci yéeféere ndax ni mu nekkee xéewal ci jullit ñi dafa nekk taw bu yem boo xam ni dafa tàpp-tàppalu suuf si daa tàpp-tàppalu ba nga xam ni bu ñuy dox ci beñ bi nam noonu méttee du ko méttee léegi nag nam nekkee mbuugal ci yéeféere dafa nekk taw bu bëri bu ëpp boo xam ni mënuñu avance mënuñu arrière léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ xëyee suba ñu jógee foofu ñu nekkoon daal di wàcc fu gën a jege Badar waaye foofu ñu wàcc amul ndox benn waaye bu ñu wax Xubaab ibnul Munzir daan yow yonent bi yàlla bi fii nga wàcc day fu la yàlla wàcc doo wala day foo xam ni mënuñu ko avance mënuñu ko arrière yonent bi wala mu ne ko day xare ki pexe mu ne yonent bi ne ko lii xare la ak i pexe kese mu ne ko fii baaxut nañ dem ba si kanam nañ dem ba ca ndoxum Badar ya buñ demee ndox yi ñuy féete kanam yépp ñu fatt ko bàyyi benn teen mu féet ñu ginnaaw nga xam ni bu ñuy xeex ñun buñ maree dana naan te ñoom bu ñu maree du naan yonent bi daan ne ko xalaat boobu nga wax xalaat bu rafet la daal di ànd ak moom ci xalaat boobu léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem foofu ban demee foofu noonu ci foofee wàcc foofu ñu fatt mboolem teen yeneen féete kanam bàyyi benn mu féet leen ginnaaw foofee la Saad ibn Muaz waxee yonent bi ni ko ndax duñ la defaral benn mbaar moo xam ne da nga fiy nekk ñu waajal la sa waruwaay ba mu jekk tegal la ko bu yàlla dogalee ñu xeex ak noonu yi gañe leen loolu mooy lu ñu bëggoon bu yàlla dogalee la ca des nag nga war sa waruwaay wii dem Madina ndax ay nit da nga fa ñoo xam ni ëppul la cofeel ci yow ndax bu ñu xamoon ni da nga xeex duñ des ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen digal jox leen digal pour ñu daal di xeex pour ñu daal koy defaral mbaar moom ñu àkk koy defaral bañ ko defaralee pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jug di dox ci pénc bi ñu war a xeexee daan ni fii la di war a deewee fii la di war a deewee fii la di war a deewee waaye nag guddi googu saxaaba yi dañoo ànd ak xel mu dal loolu ngir li leen alxuraan dig ndax yàlla mooy dig na leen is yughashikumu nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza ash-shaytaan wa liyarbita ala qulubikum wa yusabbita bihi al-aqlaam loolu alxuraan dig leen moo tax saxaaba yi guddi googu dañoo am xel mu dal loolu bañ xëyee suba am mbooloo mu jógee ci waa Quraysh ñëw ci teen di xool ndox xool ba sonn gisul ndox ñu dem ca teen ba nga xam ni jullit ñi fëttu woon ko ñu dem fa bëgg a naan saxaaba yi bëgg leen a dàq yonent bi na bàyyi leen waaye dañoo seetlu ne ku ca naan rek bis booba dee nga am des kenn daal mooy ki ca naan te bis boobu déwut muy ku ñu wax Hakim ibn Hizam ndax ginnaaw ba sax daa mujj tuub doon ab jullit lislaamam rafet ba bu masaan a jébbalu bu masaan a giñ danaan maa ngi giñ ci yàlla mi ma musal ci bésu Badar daal di nangam bu masaan a giñ loolu daan giñ moom Xubaab moomee ibn Munzir moom Hakim ibn Hizam léegi yonent bi daal di jógee foofu mu nekkoon foofu la waa Quraysh yebalee ku ñu wax Umayr ibn Wahb al-Jumahi moom lañ yebal ni ko mu dem xoolal leen armu Muhammad nu mu toll Umayr ñëw wër armu bu benn yoon lu ko wër benn yoon rek daal di ñëw daan ci 300 yu ëpp maa ngi yées ci leen toll daan na xaral ma xool ginnaaw ndax amaana ñu am ñun bàyyi ginnaaw daal di dem wër ci ginnaaw montagne yi ak tund yi fépp gisul dara daal di ñëw daan leen gisuma dara nag waaye musiba yu yenu ay dee laa gis musiba yu yenu ay dee ñu ne ko luy loolu muy saxaaba yonent yi ma gis deegu seen wecc lañ yor amuñ benn kaaraange benn wéeruwaay amuñu ko budul seen jaas yi te leer na ma ni balaa ngeen a rey kenn ci ñoom danañ rey kenn ci yéen te na leen leer ni seen mbooloo mi bu ñu ko jeexalee ak dund gu baax
dootu leen ko amate ci kaw suuf. léegi yàlla dogal ñu dem ba ñaari armes yi gisante ñaari armes yi bañ gisante yonent bi sallallahu alayhi wasallam daay génn daan ni yow yàlla waa Quraysh de ñi ngi nii di ñëw di puukarewu di ngis taw di weddi sa yonent di la weddi yàlla nga leen alak ci suba teel. ba ma xeloolu pare Abu Sufyaan jug moom it ñaan daan ni yow yàlla Muhammad mii de moo fi dàq dog mbokk moo ñu indil mbir moo xam ne xamuñu ko yàlla nga ko alak ci suba teel. ba ma xeloolu pare daan ni képp kenn ku la gënal ci ñaari kuréel yi rek yàlla nga ko dimbali tey jii. ba ma xeloolu pare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn di defar sàppe yi di ko jubbanti ba muy jubbanti sàppe yi ba mu yàgg mbir mu yéeme dafa xew ndax benn waay bu ñu wax Sawaat ibnu Gaziya moo xaw a génn tuuti Yonent bi daal koy rukk bant bi ni ko jubbantigul defarul kooga na Yonent bi gaañ nga ma de te yàlla daf laa yónni ci nit ñi ngir yërmaande. Yonent bi simi mbubbam ni ko fayul waa ji ñëw lëng Yonent bi daal koy fóon ko ci biir daan ni ko Yonent bi ni ko ana lu la xiir ci lii ngay def lan moo tax ngay def lii mu ne ko damaa xam ne ñi ngi ci buntu dee bu may dee sama yaram mujjee laal sa yaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di kontaan ñaanal ko aw yiw. léegi xare bi fa mu njëkk a tàmbalee ku ñuy wax al aswad ibnu abdul asad al maxzumi moo génn ci mborom Quraysin daan ni giñ naa ci laata ak Uzza ci ne danaa naan ci seenu mbalka mbaama màbb ko mbaama dee. ba waxee loolu Hamza ibnu Abdul Muttalib daal di génn daal koy dogari ji dóor ko jaasi ci tànk ba dagg mu daal di raam ba yegg ci mbalka ma daal tey naan ngir lim gi ñoon waaye foofee la ko Hamza fekkaat beneen dóor daal koy dóor mu daal di faatu. léegi loolu nag moo taal safaraw xare bi bañ reyee ko ñett ñu bokk ci waa Quraysh dañoo génn ci ñoo xam ne ci seen i tànneef lañ bokk ku ñu wax Utba ibnu Rabia ak Sayba ibnu Rabia ñoom ñaari doomi Rabia lañu ak Walid ibnu Utba ñoom ñett ñoo génn di sàkku kuñ léewtool bañ génnee ñett ñu bokk ci lansaar yi génn ku ñu wax Awfu ibnul Haris ak Muawas ibnul Haris ak Abdullahi ibnu Rawaha bañ génnee ñu ni yéenee ñan ñu ni ñun ñett lañ ñu bokk ci lansaar ñu ni yéen ay nawla yu baax ngeen aku faun kiraamu ay nawla yu baax ngeen waaye ñun soxlawuñ leen suñu mbokk muhaajiruun yi lañ soxla. am ko woote daan yow Muhammad génn nañu suñu mbokk muhaajiruun Yonent bi daan ne Ubayda ibnul Haris jugal Ali ibn Abi Talib jugal Hamza ibn Abdul Muttalib jugal. léegi Ubayda moo léwtool kañu wax Utba ibnu Rabia Hamza léwtool kañu wax Sayba ibnu Rabia Ali yu nag léwtoo kañu wax Walid ibnu Utba te ñoom ñaar ñoo fa gënoon a nekk xale. léegi Ali yu comme léwtool da koo rey ci ni mu gën a gaawee Hamza tamit comme léwtool da koo rey waaye ñaar ña ca des di Ubayda ak Utba ku ne ci ñoom ñaar dafa bénézeel sa morom nga xam ni kenn ku nekk daa bénézeel sa morom nga xam ni foofee la Ali yu tebee ak Hamza dal ci kaw Utba rey ko daal di fob seen àndandoo boobee for ko yóbbu fekk tànk ba dagg nga xam ni ginnaaw xare Badar ba ñu amee ñeenti fan ca la faatu am na ñooy juróomi fan. léegi foofee la malaayika yi wàccee dimbali jullit ñi ndax malaayika yàlla mooy ko wax na leen anni maakum fa sabbitu allazina amanu sa ulqi fi qulubi alladina kafaru roxba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banaan daan leen maa ngi ànd ak yéen na ngeen sax di dëgëral jullit ñi di leen dimbali ndax man de danaa tabbal ci xolub way weddi ñi tiitaange te it di leen dóor ci doq yi di rey di dóor ci baaraam yi di dagg baaraam yi loolu leen yàlla digal. moo tax jël nañ ci Ibnu Abbas mu net li mu jëlee ci Ikrama mu ne bis boobu daanañu gis ab bopp bu wadd kenn du xam lu ko waddal wala ñu gis ab loxo bu dagg kenn du xam lu ko dagg. jël nañ ci ku ñuy wax Abu Daawud al-Mazari mu net li daan nii bis boobu dama doon topp benn mushrik benn yéeféer boo xam ne dama ko doon topp di ko topp ba mu yàgg rek ba yéene koo dóor sama jaasi ji ca la bopp ba wadd ma xam ni kii am na keneen koo ko rey ku dul man. foofee la seytaane profité ngir daw xam nga ne ci njëlbeen nga waxoon naa daan ne seytaane waa Quraysh ba ñu génne dafa ñëwoon soppaliku yore melokaana Suraaxa ibnu Malik ibnu Jaxs loolu waxoon nañ ko. léegi Suraaxa mooy seytaane dafa soppaliku yor melokaana bu ba mu gisee loolu malaayka yi wàcc di dimbali jullit ñi dafa gaaw profité ngir daw ba muy daw benn waay bu ñu wax Xaaris ibnu Hisaam moo ko téye daal koy jàppee Suraaxa ni ko ana foo jëm
seytaane daal koy dóor ci dënn mu daal di daanu mu daw daan ni mbooloo ma gis naa lu ngeen gisut te mooy inniya ara maa laa tarawna inniya axaafullaha wallahu shadidul iqaab daal di daw tàbbi si biir géej gi daal di dem. loolee seytaane def iblis def moo waral ñu rey abu jahlin ndax abu jahlin balee amee moom it dafa wax daan ni li dal suraaxa bu mu leen dal ndax suraaxa dafa amoon ak rendez-vous mook Muhammad kese daan ni giñ naa ci Laata ak Uzza na duñ dellu màkk mukk te du dal leen a jàpp lëkkal leen ci ay gum waaye ba mu waxee loolu ci la ñaar ñu bokk ci lansaar yi ñëw sëqatoogu dóor ko bare ko ku ñu wax Muaz ibnu Amr ibnu Jamuh ak Mawas ibnu Afra ñoom ñaar ñoo ko fekk mu taxaw ñu njëkkandi dóor ko bare ko daal di daw dem ci yonent bi ni ko rey nañ Abu Jahlin yonent bi na ana ko rey ci yéen ñaar kii na mën a kenn ci ñoom ñaar na nga koo bàyyal morom yonent bi na mu xool seen jees yi mu xool gis na ñaar yëpp a taq deret mu ne leen yi ñaar ñëpp a ko rey léegi xare bi am na mbir yu baree bari yu xew ci xare bi ku ñuy wax Ukaasa ibnu Muhsin al Asadi moom wax na ni ci xare bi da doon xeex di xeex ba jaaseem damm mu ñëw jàmbar ko yonent bi jël aw yat jox ko ni ko dem la nga xeex si mu yëkkati ko mu doon ab jees yi nga xam jees jooju te la nekk di xeex ba mujj jees di dañ koo tuddee alxawnu ndimbal jees jooju mi ngi ànd ak moom ba xarab ña murtadoon ca lañ koy doog a rayee moom Ukaasa xarab ña murtadoon mi ngi amee ci jamonoy Abu Bakrin xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu faatoo bañ si wëree xibaar bi waa Madina ñu bëri ci saxaaba yi dañoo murtat daan ni ab yonent du dee léegi loolu nag bañ murtadee ca la Abu Bakrin taxaw daan ni force ñii murtat faw ma xeex ak ñoom ban dellu siwaat ci diina ji xeex yooyu ñu doon xeex nag ca la Ukaasa mi faatoo léegi bokk na ci yi xew ci xare bi njëkk xare bi tàmbali ku ñuy wax Umayr ibn Humaam yonent bi sallam njëkk xare bi tàmbali yonent bi daf ni tey jii ku xeex ak waa Quraysin ku xeex ak ñoom ànd ko muñ ak sàkku tiyaaba ak góorgóorlu te wanewut ginnaaw benn yoon yàlla dana ko tàbbal àjjana ba waxee loolu kooku daan ni kon sama diggante ak dugg àjjana du dara lu dut ma dee te boobu fekk mi ngi yoroon ay tàndarma mi ngi doon lekk ba yonent bi waxee loolu rek mu ni iskay daal di saari tàndarma jël jaaseem di xeex ba ñu rey ko nga xam ni ci xare boobu la shahidee jullit ñi nag nekk ñoo xam ne dañoo am pas-pas loolu xam ne seen pas-pas dafa wuuteeg pas-pasu yéeféer yi te lay xamal loolu Mus'ab ibnu Humayra dafa dajeeg mbokkam mu ñu wax Abi Aziz ibnu Humayra so ñoom ñaar ay mbokk lañu woon ñu bokk ndey ak baay ba mu ko rombee fekk ab lansaar jàpp ko di ko yeewu xam nga lu mu wax lansaar ba dañu ko takkal bu baax yeewul bu baax ndax yaayam borom alal la dana ko jot kooku ni ko waaw man sa mbokk ngay wax lii mu ne ko doo sama mbokk de kii di la yeewu ma sama mbokk kon loolu dañ ciy xamee pas-pas boo xam ni jullit ñi amoon nañu ko nga xam ni njëkk din islam ku ñu wax Abdurahman ibn Awf ak Umayya ibn Xalaf ñoom ñaar dañoo nekkoon ay xarit njëkk din islam waaye ci xare boobu Abdurahman ibn Awf dafa yor ay mbubbi koŋ di dox ba muy dox ba mu yàgg daal di romb Umayya fekk Umayya taxaw moom ak doomam du ñuy wax Ali ibn Umayya na Abdurahman ibn Awf yow de maa gën ci yow mbubbi koŋ yi nga yor mooy li mu bëgg mooy nga jàpp ma nekk ab prisonnier ndax bis boobu jullit ñi dañoo mel ni am soq mu tuuru ci kaw yéeféer ndax dañoo bari loolu nga xam ni yéeféer yi dañoo mujj gëlëm xamutu ñoom lu ñuy def ba tàmbali daw sax loolu waral moom mu xam ni bu fi taxawee kenn dana ko fekk rey ko moo tax mu wax Abdurahman ibn Awf loolee ngir mu jàpp ko daane ko xanaa bëggu am sow googee li mu ci jublu mooy boo ma jàppee danaa bañ paree ba indi paree daal leen yedd ne nañ ñii de buñ leen waxee dëgg ngeen duma leen buñ leen naree ngeen dóor leen daal di woo xale yi daan leen ana waa Quraysh xale yi ne ko ñu ngi ci ginnaaw xuru Badar wii yonent bi na ñaata leen xale yi na xamuñu ko mun leen ni ñu toll ñu ne xamuñu ko mun leen bis bu jot ñaata la ñuy rey ci giléem xale yi ni ko yii saa ñu rey juróom-ñeent yii saa ñu rey fukk yonent bi daal ni comme ñu ngi toll ci juróom-ñeenti téeméer wala junni daan ni ko ñan ñoo fa nekk ci kilifa yi Quraysh xale yi ni ko Utba ibnu Rabi'a ma nga fa Sayba ibnu Rabi'a ma nga fa Abul Buxtari ibnu Hisham ma nga fa Zam'atul Aswad ma nga fa Nawfal ibnu Xuwaylid ma nga fa Abu Jahl ibnu Hisham ma nga fa Umayya ibnu Xalaf ma nga fa Tuhaymatu ibnu Adi ma nga fa Nadr ibnu Haris ma nga fa barke lu dul ñu bëree bari ci kilifa Quraysh
daane ko ñii ñépp ña nga fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni Màkka de tey déggiitoo resam la leen indil mooy Màkka tey mboolem lu mu am rek indi na ko tey jii ci guddi googu ci la yàlla tawee taw boo xam ni xéewal la ci jullit ñi waaye nattu la ak mbuugal ci yéeféere ndax ni mu nekkee xéewal ci jullit ñi dafa nekk taw bu yem boo xam ni dafa tàpp-tàppalu suuf si la tàpp-tàppalu ba nga xam ni bu ñuy dox ci beñ bi nam noonu méttee du ko méttee léegi nag nam nekkee mbuugal ci yéeféere dafa nekk taw bu bëri bu ëpp boo xam ni mënuñu avance mënuñu arrière léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ xëyee suba ñu jógee foofu ñu nekkoon daal di wàcc fu gën a jege Badar waaye foofu ñu wàcc amul ndox benn waaye bu ñu wax Xubaab ibnul Munzir daan yow yonent bi yàlla bi fii nga wàcc day fu la yàlla wàcculoo wala day foo xam ni mënuñu ko avance mënuñu ko arrière yonent bi wala mu ne ko day xare ki pexe mu ne yonent bi ne ko lii xare la ak i pexe kese mu ne ko fii baaxut nañ dem ba si kanam nañ dem ba ca ndoxum Badar ya buñ demee ndox yi ñuy féete kanam yépp ñu fatt ko bàyyi benn teen mu féet ñu ginnaaw nga xam ni bu ñuy xeex ñun buñ maree dana naan te ñoom bu ñu maree du naan yonent bi daan ne ko xalaat boobu nga wax xalaat bu rafet la daal di ànd ak moom ci xalaat boobu léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem foofu ban demee foofu noonu ci foofee wàcc foofu ñu fatt boo xam ne ñoo taxaw mu ni ko yow de yonent bi daf ñoo digal ne fu ñu la gis bu ñu la rey waaye sa àndoo bi dama koy rey mu ni ko kii de boo ko naree rey ba yow nga rey ma mu ni ko man kii moom ëppal importance ndax yonent bi yow la wax na buñ la rey waaye kii moom dama koy rey moom léegi nag ca la Abul Buxtari lànk na du ko nangoo rey looloo waral nag waa jooju di Mujazzar ibnu Zayyad daal leen rey ñoom ñaar ñëpp ngir loolee mu def léegi xare ba mu jeexee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle na ana ku may wëral Abu Jahl ni mu def mbooloo tasaaroo ci biir xuri di wër ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd nekk ci diggante dund ak dee mu waxante ak moom ay kaddu daal di dagg bopp ba indil ko yonent bi daan ne ko bopp Abu Jahl mi ngi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne alhamdulillahi allazi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdah maa ngi sant yàlla bi ñu dëggalal ab dërëm dimbali ab jaamam te dàqu kuréel bi moom dong moo leen dàq ginnaaw ba xare bi jeexee ca la dem te tund wa nga xam ni fa la kilifay Xuraysi ni nekk fa nga xam ni fa la leen sànni mu dem daan leen yéen de weddi ngeen ma nit ñi dëggal ma ngeen wàcc ma nit ñi dimbali ma ngeen génnee ma nit ñi fat ma daal di préparé wax nit ñooñu saxaaba yi na leen ñu génn leen foofu yóbbu leen ca benn teen ci teeni Badar yi ñu yóbbu leen ci benn teen ci teeni Badar yi daal leen fee sànni léegi ñetti fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci Badar ba mu ko amee ba muy ñibbi ba nga xamee ni mi ngi dellu dafa romb ci teen boobee nga xam ni fa leen sànni kilifa yu Xuraysh ñoom Abu Jahlin ak ñoom Utba mu romb fa di tudd seen tur naan leen yow diw doomi diw yow diw doomi diw ndax la leen yàlla daaloon gis ngeen ko ndax la leen yàlla daaloon gis ngeen ko te muy dëgg ñun de lañu yàlla daaloon gis nañ ko te muy dëgg te mooy inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan ñun de lañu yàlla daaloon gis nañ ko de te muy lu dëgg yéen nag fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan léegi foofee la préparé pour dem Madina ñi nga xam ni moom leen rey ci xare bi bu dee ci jullit ñi rey nañ ci fukki nit ak ñeent juróom benn yu bokk ci muhaajiroon yi juróom-ñett ñu bokk ci lansaar yi bu dee ci yéeféeri nag rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk ñoo xam ni ay kilifa lay doon ay kilifa leen doon nekk ay sang ci sangi Xuraysi ni ñoo xam dañ leen a jàpp léegi waa Xuraysi ñoom nañ génnee Makka duggeewaatu noonu ndax ba ñu génn Makka mbooloo ñu génn waaye ba ñu duggaat dañoo am kersa gu rëy ba tax na ba ñu dugg par kenn mën a dugg Makka jël nañ ci Ibnu Abbas mu ne lii naka njëkk a dugg biir Makka mooy ku ñu wax Alxaysamaan Ibnu Abdullah al-Qusaay moo njëkk dugg ñu ne ko waa yow lu nekk sa ginnaaw gi mu ni rey nañ Utba rey nañ Sayba rey nañ nangam rey nañ diw tudd ñu baree ñoom ñëpp rey nañ leen léegi loolu nag moo metti Abu Lahab xam nga ne Abu Lahab moom demutoon dafa desoon biir Madina dafa desoon biir Makka ndax moom dafa am ku mu ameloon bor moo tax mu des ndax dafa bokk ci sarti jihaad wala ngaa mën a jihaad day fekk bor doo ko am sa ñaari waajur du la gàllankoor léegi moom dafa amoon bor looloo tax mu des
mu des biir Makka. Abu Jahil nag loolu moo ko métti defet googu ñu leen dóor gañe leen looloo ko métti ba tax na mu métti ko di ko métti ba mujj feebar mu métti ngir naqar googee nga xam ne ci naqar googee ci la faatoo. léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónni ñaari saxaaba ne leen ñu dem Madina daal leen ni yëgali xibaar yëgal leen victoire ngañaay lu rëy li yàlla defal Yonent bi ñoom ñaar ñoo njëkk ñu yegg fekk yahudi siiwal nañ ci biir Madina na rey nañu Yonent bi. léegi nag ñu baree bari ci saxaaba yi tàmbali di jàq ne ñi tiit loolu waaye diir bu gàtt rek ca la kenn ci ñoom yegsi mooy Zayd ibnu Xaarisata moo yegsi nga xam ne moom moo waroon gileemu Yonent bi ñuy wax alqaswa moom moo ko war moo ñëw ba mu ñëwee ñu laaj ko mu wax leen na leen yàlla daf leen a defal nga ñaay lu rëy ci kaw yéeféer yi ndax imaginel mbooloo moo xam ne danoo toll ci junni nit nga jàkkaarloog ñetti téeméeri nit ñoo xam ni matuñ juróomi téeméeri ñu noot leen gañe leen loolu ndimbalu yàlla ak kàttanu yàlla moo tax kon loolu moom la leen wax. jël nañu ci Usaama ibn Zayd mi ngi nettali daan xibaar bi ba muy yegg si ñun booba daa fekkoon ñu denc doomu Yonent bu ñuy wax Ruqayya doomu Yonent bi la nee na xibaar ba muy yegg si ñun daa fekk ñu koy denc ndax Yonent bi ba muy bàyyi ko Madina dafa bàyyi Usmaan ibnu Affan ak Usaama ibn Zayd ne leen ñu xoolal ko Ruqayya ndax moom dafa xawoon a tawat dafa xawoon a feebar ñu xool ko léegi nag Yonent bi avant muy ñëw Madina boo fekk na Ruqayya faatu bañ denc ko ci lii yoobu bañ denc ko loolu la Usaama nett li léegi asaar yi jeexit yi nga xam ni moo am ci xare Badar jeexit yi fi am xare Badar gëñ gi yi jullit ñi gëñ a yéeféer yi dafa sabab lu bari ndax tax na mbooloo mu bari dañoo dugg ci diine islam ñu bari ñu nekkoon ca Madina ak yeneen dëkk yi wër Madina ñu bari dañoo tuub dugg ci diine islam ngir ngañaay lu rëy liñ gis yàlla defal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw xare Badar ci la naafeq am ndax njëkk xare Badar naafeq amutoon ginnaaw xare Badar nag ca la Abdullahi ibnu Ubayya duggee ci diine islam ak ñi bokk ak moom jikko ndax moom la Alxuraan di junju naan wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa ma yaxda'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun ka Alxuraan di junju foofu mooy Abdullahi ibnu Ubayya moo nekkoon njiitul naafeq yi ca biir Madina dafa am lu sabab nag ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee gëmut dafa am lu ko sabab bokk na ci jeexit yi tax jeexit yi xare Badar diggante xare Badar Makka jëmmi Madina amoon nañu ñuy tuddee musrikuun amoon ay yahut amoon beneen kuréel boo xam ne ay watani yu yoon mooy ñoo xam ni ay wàllum xërëm ay wàllum yàlla dara ñur leen si ñoom la lañ ñor mooy dem ca àll ba di koj ña fay jaar ñi nga xam ne ñoo fay jaar di tukki ñu di leen dog ñoom loolu lañ ñor kuréel boobu nag ñoom dañoo bañ jullit ñi loolu ginnaaw ba xare Badar jàlle da leen a bañ la loolu ngir gis gi leen gis ñu am victoire bu rëy boobu ndax xam nañ ni bu leen bàyyee ñuy continuer di xeex da leen dem ba mujj ibbi jaziratul arab ibbi fépp loo tax ñoom ñu am ci ak kañaal gu rëy yahut tamit am ci ak kañaal gu rëy di mujj di bundu xatal jullit ñi di leen teg jafe-jafe waaye loolu yàlla da koo def ngir yéeféer yi ñoom lañ sañoon ca biir Makka lu bëree bëri dañ koo sañatut ndax yéeféer yi ba ñu nekk Makka dañ lañ jàpp jullit ñi daa leen bundu xatal daa leen mbugal daa leen teg jafe-jafe musiba ju rëy loo xam rek mbir mu ñaaw moo xam rek ab yéeféer mos na koo jël teg ko ab saxaaba léegi loolu nag la yàlla bëgg mu dak moo tax mu def leen ñu gañe ci xare Badar ngañaay lu rëy loolu nga xam ne ba mu amee lu ëpp ci loo xam ni yéeféer yi ñeme woon nañ ko lu ci baree dañ koo ñeme tut ngir li xew loo tax xare Badar dañ ko mu tuddee al maarakatu al fasilatu ndax mooy xare boo xam ne moo tàqale diggante ab jullit ak bu yéeféer ndax ba xare Badar amee yéeféer yi sañutoo jàppat yi jullit ñi di leen bund xatal ak a mbugal léegi ginnaaw xare Badar am na mbir yu baree tamit yu xew bokk na ci yi xew Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee ba yegg si biir Madina ba muy ñëw
saxaaba yi teeru nañ ko gàttandu ko ci ngañaay li ko yàlla defal ba mu ñëwee ba yegg si dafa laaj dajal saxaaba yi laaj leen ci mbirum màng mi te màng mi njëkk ñuy jóge Badar sax foofu dafa am ay wuute yu baree bare ñii na ñun ñooy jël màng mi ñii na ñun ñoo koy jël ñee wax na ñun ñoo koy jël ñoom lan ni ñun ñoo dawoon dem di fori màng mi ñii na ñun ñoo doon xeex kon ñun ñëpp ñoo ci war a bokk moom ñoo ko war a bokk moom alxuraan wàcce ab aay alxuraan yàlla wàcce ab aay di leen ci wax na leen yasalunaka anil anfaal qulil anfaalu lillahi wa rasul ñoom ñu ngi leen laaj mbirum màng mi ne leen màng mi ñeen na yàlla ak bu yonenteem ñoom ñaar ñooy xool la leen ci ndax ñu àtte ko màng mi bu yéen salaam yeggee dañ koo xaaj juróomi xaaj ñu génne xumus ma juróomeel ba moom la ñuy génne ñeenti xaaj yi ñu séddale ko ñi teew woon xare bi léegi ñi nga xam ne da leen jàpp ci ay prisonniers jàpp nañ ci ñu bari 70 lañ ci jàpp ci ay prisonniers bañ lañ jàppee yonent ba mu yegsee dafa laaj saxaaba yi na leen lu ngeen xam ci mbirum prisonniers yi daan laaj Aboubacar ni ko lu ci sa xalaat Aboubacar daan ne ko comme que ñii suñuy nawla lañu li ma gis mooy ñu laaj leen ñu bàyyi leen ñu dem ndax amaana sax ñu dem am yàgg yàlla dimbali leen ñu mujj tuub doon ay jullit di ñu dimbali yu bare yonent bi daay laaj Abu Omar ni ko yow nag lu sa xalaat Omar daan ne ko man gisuma li Aboubacar gis man li ma gis mooy nga jox ma diw ma rey ko te diw moom muy wax kooku jege ci mbokk la Ali yu mii jox ko Xaqil mii mu bokkal ndey ak baay mu rey ko Hamza mii jox ko diw mii mu rey ko daal ni man lii laa bëgg ba yéeféeri xam ni ñun amuñ benn cofeel wala benn yërmaane gu ñuy sopp yéeféeri waaye ca ëllëg sa Omar dafa ñëw fekk yonent bi ak Aboubacar toog di jooy mu ne leen yéen sama ñaari àndoo yi wax leen ma lu ngeen di jooy ma jooy bu ma mënta jooy ma jooy leen ngir li ngeen di jooy yonent bi ni ko dañu maa wan seen mbugal mu gën maa jege garab gii mu nekkoon garab gu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alxuraan dafa wàcce ab aay alxuraan yàlla dafa wàcce ab aaya di wax yonent bi daan ni ko maa kaana li nabiyin ay yakuna lahu asra hatta yusxina fil ardi mooy warut ci ab yonent mukk muy laaj jot te du daa isxaan borom xam-xam bëri neneen mooy koo xam ne daa xeex ba amut lu muy rey mooy isxaan daan ni yàlla aaya boobu la wàcc dala ko ci kaw yonent bi daan ni ko buru woon lawlaa kitaabu minallahi sabaqa la mastakum fii ma axastum azabun azim buru woon la yàlla bindoon ca lawhul mahfuz lii ngeen jël ci ak jot buugal mu métte danañ ci fekk kon loolu danañ xamal ni Isaa Omar alxuraan day wàcc ci anam yu bari dëppoog li Omar wax yonent bi day wax Aboubacar wax Omar wax Isaa alxuraan wàcc dëppoog li Omar ibn Xattaab wax loolu nag ci jeexit yu bari la yu xew ci xare bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maanaam yéen ñi fi tàmbalee ba agsi ba ak yéen ñi nekk sana rabia sana xaami sana sadisa yéen ko war a wane ndax boo leen ko jëmbatee ñeneen ñekk ci suuf ñépp buñ ko sax duñ ko tey léegi nag am na ñu laaj benn laaj mooy ndax ñun ñoo ngi doxiinu boo xam ne nii ñu war a wane liggéey si Muntaxa bi noonu ba xam ñoo ngi koy dox wala déet yoon saa so ne woon yàlla mbooloo mii boo leen allegee dootu am ko la jaam ci kaw suuf si Muntaxa samp liggéey bu mel nii mu di yépp ànd koog moom ba mu àggee ñu ne yéen ñii yéene mbooloo mi njëkk a samp liggéey bi yéen ñi fi nekk ñëpp ñooy première génération ci daara ji ndax daara ji mi ngi doog a am sana ula ba sana sadisa mi ngi doog a am ren yaakaar naa kon yéen ñii yéenay mbooloo mi fi njëkk a nekkandoo nekk sana ula ba sana sadisa keneen ku ñëwaat seen ginnaaw rek ci yéen lay ci yéen lay copier aw doxin kon nag yéen jàpp leen ne boo leen réussir daara yëpp réussir waaye boo leen xoolee ba leen des sim ma di daal mën naa xaw a des ci lu bëree bëri Cheikh Mouhamadou Mountakha yaakaar jure ji ma am yéen ñu ko gën a mën a jëmbal léegi nag moo tax lii metti lool mooy mbooloo mii nga xam ne ñoo war a gàddu drapeau bi ñoo war a
wane liggéey sëriñ bi ëllëg ñoom xel dalul mën a xalaat xel dalul mën a daj ñuy gis ci ñoom leneen lu dul lu sëñ bi bëgg. yéen masal jigéen ñi nekk fii ay la yéwén wur ñoo yam ak yeneen jigéen ñi nekk feneen ndax ñoom dañoo nekk ci daara yi sëñ Tuubaa fii dëkk bi yaatu na lool waaye nag daara yi daara yi sëñ Tuubaa laa jàngee moom loolu moom seen xaas la yéen a ko am tawfeex ju réy jooj nag ku ko am da nga koy yëg kon loolu benn la ci yi nga xam ne yàlla defal nañ ko tawfeex ngeen niroole koog gaa yi. beneen bi may daanelee mooy boo jàngatee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam nii mu doxee nekk Màkka fukki at ak ñett ñu koy fitnaal ci digg ay bokkam ñu koy fitnaal di ko xesaar muy génn di dem Taïf ñu koy fitnaal muy dugg ci dëkk ba di génn di làqatu waaye yëpp ndax yonent bi déclaré na guerre déedéet maanaam kuy wut lu baax doo yàkkamti xam nga kuy wut lu baax doo yàkkamti loolu moom ñi gën a nekk ñi nekk sana wala ak sana saaree ñoo gën a mat ñoo gën a moom maanaam doxin wi da ngay dox nànk di dox nànk ba àgg fa nga jëm léegi nag yow doo yàkkamti fii ci biir waaye mën ngaa gis ci mbedd bi kenn ku lay yàkkamtiloo ba nga yaakaar ne yow ni ngay doxee daa yeex wala juróom-benni at ëpp naa xaar fi ne boo dee juróom-benni at ci kenn mën naa ne i juróom-benni at daa bëri waaye nag boo yaakaar daa bëri rek da ngay laaj sëñ Mamour mi baa nga laaj Moussa Amar ñoom daanaka bii mooy seen ñeenteel at te daa mel ne démb la ñëw ci mu jamaa bi maanaam ba ñuy tàmbali daa mel ne yàggul dara ba ñuy tàmbali te tey jii ñooñ seen rabi at yi nii lay gaawee kon nga am daluk jàng waaye tim lu ma ne am yow nga xam ne yow mii di jàngee fii ci Mujaama Cheikh Ahmadul Xadim da nga am lu la tax a jug bu la ko kenn yàqal xam ngeen jàngeen ci xadiis yi waa ji ñëwoon di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kan mooy xeex ngir yàlla kan mooy jihaad ci yoonu yàlla ndax kii xeex ngir am ngir mbokkam wala kii xeex ngir ñu ne ko jàmbaar nga wala kan mooy xeex ngir yàlla mooy leen kii xeex ngir kaddu yàlla gi daal di féete kaw li takuna kalimatullahi hiyal awliya waaw góor yéen sami ne neex ngeen wax neex ngeen waxtaanal xaayaan ku dégg séeréer Sëñ Muntaxa ba muy tëddaay ji lu mu wax i'laawu kalimatullahi hakada kon leer na kon yéen seen jàng xam-xam bii la ngeen ci war a jublu liggéey la ngeen ci war a jublu liggéey la ngeen ci war a jublu ndax maanaam ñu ne yéen ay borom xam-xam ngeen la ngeen ci war a jublu ndax maanaam ñu ne yéen da ngeen jàngee ci daara yi ci maamu jamaa bi la ngeen ci war a jublu dégguma de daa suufe na kawe hakada i'laawu kalimatullahi ulya nag bu ñu ko bëggee mooy faaw xam-xam bi dañ koy jàng ngir yàlla maanaam xam-xam bi dañ koy jàng ngir yàlla xam nga ne ñu bëri seen jàng nañ ci maxaaliq man talabal ilma hakada jàng ngeen ci mu ne bu leen jàng xam-xam ngir nit ñi léegi nag boo leen toppee nit ñi li ñuy wax ci mbedd mi sa njàng mi yow da lay dem ba yóbbee la sax yow dootoo jàng xam-xam ni la ko Sëñ Tuubaa jàngalee dootoo jàng xam-xam ni ko Sëñ Tuubaa bëggee te saa soo ko defee ni ko Sëñ Tuubaa bëggee lépp loo bëgg ci àdduna da nga ko ci am xanaa yéen gëm ngeen baax li Sëñ Tuubaa wax gëm ngeen koy baax ewa bisimilah fii leen laa tastaxil bir rizqi
is rabbul wara mutakaffiru rizqa alladi yataallamu maanaam lépp loo bëgg ci wërsëg lépp loo bëgg ci wërsëg muy wërsëg muy maanaam bës muy kër muy soxna muy maanaam borom kër yooyu yëpp daa dugg ci rizq laa tastaxil bi rizqi mooy maanaam bul yàkkamti wërsëg laa tastaxil bi rizqi bul yàkkamti bës laa tastaxil bi rizqi bul yàkkamti siiw laa tastaxil bi rizqi bul yàkkamti soxna laa tastaxil bi rizqi bul yàkkamti borom kër laa tastaxil bi rizqi bul yàkkamti am kër laa tastaxil bi rizqi bul yàkkamti am liggéey laa tastaxil bi rizqi bul yàkkamti lenn lu lay dox sa digganteeg jàng is rabbul wara mutakaffiru rizqa alladi yataallam yow mii di jàng loolu lépp yàlla la garanteel kon ñoo ngi wàccee foofu kàddu gi di sant bu baax a baax waa ittihaad bi te di soññi sama bopp di soññi mbooloo mi yëpp ci liggéey ittihaad bi maanaam daara ju nekk mënut a ñàkk mbooloo moo xam ne moo koy nos ginnaaw nag am nañ benn mbooloo muy nos ñun ñëpp dañ cee war a jàpp suñu kéem lay kàttan ci di musaaraka ci li ñuy def waaye di participer bu nekkee xaalis la wala 100 francs wala li ñuy joxe par weer ñun ñëpp ñu ciy góorgóorlu suñu kéem lay kàttan di jàpp ci liggéey bi ndax war naa am ay taxawaay yu bëree bëri yu ñu am na ay naadi yu bëri war a am ay naadi loxo arabiya war naa am ay naadi mutaala war naa am ay groupe yu bëri yoo xam ne war na ko créer ci daara ji ngir mu yokku niveau bi war naa am loolu nag ñun ñëpp dañuy ànd dëgëral ittihaad bi kon yal na yàlla fay ñi ko jiite ñoom Cheikh Moustapha Sine Saliou ak mbooleem ñi nekk ci liggéey boobu yëpp te jiite ko ak mbooleem dong yëpp di santaat baax a baax Serigne Cheikh na Bachir ak sëñ Abdou Khadir Bousso la ñooñu santaat baax a baax ci muhaadara bi ak ni ngeen ko defee am na solo lool xam la daal dal na xel maanaam kuy jàng dara léeg-léeg baax na ñu dajaloo kenn jiite tari ko ba wane lii jàng mi ngi mokk yal na la yàlla fay yiw yal na yàlla barkeel yal na li Sëñ Muntaxa bëgg ci yéen yàlla na ko am li Sëñ Tuubaa bëgg ci yéen yàlla na ko am yàlla ngeen mel ni Sëñ Tuubaa bëgg am mu mel ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي